kon moom lañ mag ñi yeesaloon loolu bëgg ta xalaat moo tax ma ni kon dañ delluwaat ci àdduna kon te bàyyi turi arab yi nga xam turi l'islam moo ko jël adapté ko waaw mu ngi noonu suñu tubaab xadamtu baatilan fa zahaq fa bi xaq xadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq nee na maanaam neen ñoo fekkoon maa ko mabbu man xaalis rasul maa ko mabbu bàyyi ko mu dem moo tax ci ilhamu salaam fi dabaan dini islam boo seetloo yooyu rek la doon wax wa minhum man in raa nasara yaxsabuhu min malaki rahmani yooyu yëpp wa minhum man in raa nasrani yaxsabuhu min malaki rahmani bi maanaam wataawahum bi zina wa sariqa wa gayri zalika min fi'al fasaqa yooyu yëpp li mu jubloon mooy maanaam yenn sëriñ yi fi nekkoon nga xam ne ñu àndoon ceddo yi ci ay caaxaan ñooñu loon yedd leen recadré waat moo tax bi mu ñëwee moom mu ne qaalu li yarkan li am abi salaatini ceddo gi liñ nekk man duma ci nekk mukk du ma nekk ci ceddo gi nekkoon li may nekk mooy l'islam bi seen wicc kon yeesal googu mu doon def nga xam te ni yonent bi sax nee na téeméeri at du nekk yàlla yónni ku yeesal diina ji Sëriñ Tuubaa lan doon yeesal lii Abdourahmane wax nii ca loola bokk Sëriñ Tuubaa yeesal na ko ba sànni ko comme ni fi yonent bi sànni woon bari tey jii sànni naa lépp loo xam te ne ak jaahiliya la woon noonu Sëriñ Tuubaa sànni moom na kon moo ko bëgg a indiwaat kon na xawaat boppam bu baax a baax tuubal yàlla yonent bi alayhi salaam daf ñu doon mooy loo tur yu bon yi dañu digal ñuy tudde tur yu baax yi am na benn riwaaya boo xam te ni moom it am nay wax xayrul asmaa ma ubbida aw xummida mooy tur yi gën tur yi mooy lu mel ni Muhammad wala Ahmad wala boobu Abdullah wala yu mel noonu loolu de xadis boobu am na ay wax ala kulli xaal waxam jooju wax la joo xam ne dafa engagé l'islam boo koy dégg ci kaw mën ngaa bañ a comprendre waaye boo demee ba ci biir di nga xam ne wax joo xam ne du doy waar la du doy mën naa àgg sax ci génn ci l'islam ndax li tax mooy ñun bu fekkee dafa wax ne ñun ay victime lañ ci tur yooyu ñu tudd moom par contre moom mooy victime ci ñi koy déglu moom mi ngi def ñi koy déglu mi ngi leen def ay victime kër gi mu yilif mu njàng mu kawe mi ci Sénégal mi ngi leen def ay victime fi nii ndax buñ déggee ay waxam ba gëm ko ay victime la ñuy doon ndax dañuy daal di génn ci l'islam dañuy daal di génn ci l'islam waajur yante bi mu Aysa bi mu wax naan Abdullah wala loolu maanaam Quraysh maanaam yéefar yi ak kufaaru Makka ñoom seen bopp xamoon nañ ni yàlla am na te moom lañu war a jaamu ba ñu ko woon de ñoom ba ñu war a jaamu yàlla moo waral tawxiidu rububiyya yonente bi musu leen cee woo naan leen kaay lu gëm ni yàlla am na musu leen ko woo li leen daan wax noonu mooy jaamu leen yàlla waaye yàlla am na moom ñoom gëmoon nañ ko kon ñoom daan nañ tudd Abdallah naam yéefari daan nañ tudd Abdallah waaye bi lislaam ñëwee dafa bàyyi Abdallah mu continué moo tax kon boo seetloo yonente bi bu leen musaa woo dañ naan ko xërëm yi kat duñ ko mën a bàyyi ndax maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila allahi zulfa li tax ñu leen di jaam mooy dañoo bëgg mu jigéen ñi yàlla kon ñoom xamoon nañ yàlla kon Quraysh ak yéefar yi xamoon nañ ni yàlla mi ngi tudd Allah la tuddoon kon du turu arab waaye tur la woo xam te ni yàlla tur woo mooy bu nga xamee Allah dañ la zaatun alamun ala zaatil ilahiyya loolu la wax naan la yàlla tur la woo xam ne yàlla rek moo koy dégloo alam la ci moom rek moo ko moom lii mu wax nag naan ay turi arab la yooyu ay victime lañ ci boo seetloo moom dafa raaf culture mbooleem tarixa yi am ci Sénégal seen culture da koo raaf ndax boo duggee Touba dëkk ba fa sëñ Touba dëkk am muy Daaru Salaam tudd kon salaam turu arab la kon ndax ci arab dañ koy firi mooy jàmm ci arab Daaru Salaam Daarul Mannaan Daarul Quddus Daarul Rahman Husnul Maab yooyu yëpp ay turi arab la yooyu yëpp ay turi arab la kon Abdallah kon dafa dugg ci biir loolu rek see dugg moo tax suñu tubaab wax ni Abdullahi wa xadimu rasulihi li muy tudd Ahmadou Bamba moom nee li ko gënal mooy mu nekk Abdullahi jaamu bi yàlla kon bu nee Abdullahi turu arab la kon dafa mel ni moom raaf na mboolem li lislaam kon waxam jii nii moo gën a dangereux wax jë waaja waxoon ni bakk ak Makka wax ji moo gën a garaaw loolu moo tax maa ngi koy interpréter directement mu tuubal yàlla tuubal jullit yi tuubal l'islam tuubal mboolem ku gëm l'islam ndax wax ju risque la ju dansé la te bu fekkoon da koo wax an gayri qasd nga xam ne wax bi amul ci intention nga xam ne benn waay rek ko wax du am problème mais ki ko wax moo garaaw ki ko wax dafa bokk ci biir réew mi nekk kilifa ci réew mi yor fi ak ndomb ak tànk gu rëy ci réew mi ba pare jiite wàllu jàng mu kawe mi kon bu fekkoon xale ko wax wala ko xamul dara du garaaw waaye moom njàng mi mu jiite muy njàng mu kawe ba pare muy wax lii yaakaar naa amul du ko gën a risque ci àddina kon li mu bëgg a laytoo daal ni maanaam arab amul li mu bëgg a laytoo ni maanaam tur yooyu turi arab la nangam naa man turi français yi occident yi sama yoon ñëw ci man li may layal mooy l'islam moom turi l'islam la turi arab la waruñu koo tuddee bu ñu ko tuddee ay victime la kon lu mu bëgg moom ñun
ñu tuddewaat ay mbaaxaan ak yooyu ñu daal turi ceddo yi nga xam te ni moo amoon Sénégal ñu koy tuddewaat suñ Tuubaa de ba mbaaxaan ñëwee dafa sans soppi aw turam tudde ko Abdul Ghafour Abdul Ghafour la ko tudde jaamu bi yàlla bi jaamu kii jéggale te Abdul Ghafour moom Abdullah ñoo bokk benn maanaa mooy jaamu bi yàlla rek kon li nga xam te ne ñenn nit ñi ñu ngi koy faral di wax tam concerné Sénégal ñuy wax naan ñun kat ñoo war delluwaat suñu culture suñu aada ak nangam nangam parce que arabe yi déedéet loolu ñiy xeex lislaam yi ñoo cay lay mooy la imam Malik waxoon ni haulaay qawmun araadu taxna fi diin walam yajidu baaban ila zalika fattaxadu sahabata ruusan li daalik aw baaban li daalik mu ne aw nit lañ boo xam ne yow bëggoon a xas diine xamuñ fi ñuy jaar jël saxaaba yi def ko aw yoon wu ñuy jaar kon ñii dañoo nekk ay nit yoo xam daa am ne seen ginnaaw ñu bëgg a xeex lislaam bëgg a xeex diine amuñ fuñ jaar moo tax ñu bëgg a jël culture arabe bëgg ni maam culture arabe daal bokkul ci diine arabe am na culture bu bon ba fi yonente bi ñëwee culture boobu da ko faxas sànni ko moo tax keroog ba Abu Zar defee lam def dañu ko yaa Aba Zar innaka mru'un fiika jaahiliya yow kat yaa ngi fi indi loo xam te ni effacé woon naa ko moo tax keroog ci xutba bu mujj ba yonente salaam ca la wax loolu mu ni mbooleem loo xam te ni mbirum jaahiliya mbirum ceddo la woon teg naa ko ci sama ron tànk bii lépp luy mbirum jaahiliya di mbirum ceddo teg naa ko ci sama ron tànk bii man yonente bi alayhi salaam deret yi ñu daan turante yépp sax ba ci maanaam Rabia mi Husayl turoon deretam sax man mi nga xam te ni maay seen kilifa maay kilifa njaboot ga jéggale naa jeex na riba bi ñu daan teg def jëflante yépp muy affaire jaahiliya affaire ceddo riba bi may dëkk cancellé mooy riba Abbas mi nga xam ne sama mbokk kon lépp loo xam te ne ak jaahiliya la wala ak ceddo yonente bi sànni na ko ca ginnaawam ñëw nag tabaxaat l'islam muy tabax bu bés sàq tabax booba nag Abdullah ci la bokk Abdourahman ci la bokk Abdul Ilah ci la bokk Abdul Muhaymin ci la bokk Abdul Samad ci la bokk Abdourahim ci la bokk tur yooyu yëpp ay turi l'islam la waaye loolu ay turi ceddo na bàyyi na très attention ci tur yi ay turi l'islam la waaye ay turi ceddo te loolu bu ci duggee sax même Xaadim Rasul soo koy effacé parce que Xaadim Rasul mooy serviteur du prophète turu arabe la bu ñu nee turu arabe mooy turu l'islam la ñun arabe concerné waaye l'islam moo leen concerné waaye culture l'islam ak culture arabe fi yonente bàyyi woon yoo taqaloo nekk benn moo tax boo leen bëggee tàqale rek da ngay daal di génn ci l'islam ci waaxiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin